ومنزل الجماع والضلال والكافرون naan sëñ bi daf ñu nàmpatal ci dimbali mbokkum jullit daanaka ci ñi ko jayoo te ñi nekk ca kaso ba ñoom amaana mën nañ ne dañ koy ndaxte ñi ci bari ña nga sa caabi féete na leen ginnaaw du seen coobare bopp ñi ci ëpp tamit ay rëq-rëq ñoo leen cay dugal sëñ bi xamal nañu ne ñooñu nit la ñoo xamante ne ñu yàlla dimbali leen te dimbali nag moom daanaka mën nañu ci wàllu jullit bu ñu ne joxe ceeg lekk daf ci nekk ci jaamu yàlla boo xamante ne ci jaamu yàlla yu kawe la bokk loolu mu waral nag tey jii nii sunu cant gi ñu jëmale ko ci maanaam mun naa wax ci wàllu tubaab aide sociale ak aide psychologique la ci ëpp sëñ bi dafa bëgg waxtaan ak ñoom yeesal leen ci bu baax xamal leen ni fi ñu nekkee ni du jomb doon doomu aadama ñu mun te góorgóorlu ba suñu borom bu ñu fa jëlee ñu njëkkuwaat ci yoon bi nga xamante ni ci yoon bi suñu borom gërëm leen boo xoolee loolu mooy suñu objectif tey yi cant gi te buñ fa jógee tamit dañuy ñëwaat ci base yi jàng fi yëkkati xasida yi waxtaan ak jën yi surtout ci le comportement de la jeunesse au niveau de la société waaw sensibilité war jeunesse bi ci wàllu doxin bi nga xamante ni doxin bu sàggane la surtout ci wàllu soxna yeeg sëñ Abdourahmane Mbacke bi toog suñu borom yàggal ko fi dëgëral taxawaayam ba ci yoon bii ñuy teg ni daanaka lépp lu mu ciy sàkku suñu borom defal ko ci lu kaw a njortam daanaka moom togg nañ fi ay mbana yu bari yoo xamante ni ba ñu demee ca kaso bi xamal nañ ñu lim bi daanaka li tax mu mat junni nit lim bi li si des nañ lu mat fukki ay mbana yu mag yoo xamante ne danañ koy jëbal ñoom rek daanaka buñ demee ci camp pénal buñ fa jógee tamit dañuy yegg forbe ci fi nga xamante ni tout tànk yi fa lañ leen denc ñoom it fas yéene te leen berne bii mooy ñaareelu édition bi day fekk suñu première fois ñu ko digg a tàmbali di ñaan yàlla nag mu jëm kanam ba nga xamante ne bépp prison bu nekk fii Sénégal bés bi bu jotee dañ xam ne dañ sëy
wax ne bis jàpp nañu ne bis bu am maanaam bu nekk ñetti yëf ñoo ko war a composé benn bi mooy jàng lu mel ni alquran ak xasaayidu Cheikh Ahmadou Bamba ñaareel bi mooy bernde ñetteel bi mooy waxtaanu diine muy wàllu bernde bi bernde nag defe naa ne doy na ci sëkk ci li ngeen di laaj li suñu yaakaar tey ak ëllëg wax ne wa luqmatun tasudu batnal jaa'i afdalu min binaa'i albi jaami'i Sëriñ Tuubaa daf ñoo jàngaloon ne benn tibu ñam bu ñu defar ba mu baax ñu dugal ko ci biiru ko xiif moo ëpp doole tabax junniy jumaa dana mat mën naa am nañu ko bëggee ñoom duñ ko amee noona suñ leen waajalee ay bernde gan lay nekk ci ñoom dana leen boolewaat ci biir société bi dana tax ñu xam ne itam ñu mel ni Cheikh Abdourahmane mi di def lii fàttewu leen nit ñu baax ñëpp fàttewu leen adduna jeena ba neex ba jeena dëddu ko jot na ngir Bamba dem na adduna wéy na kanam la war na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam naan xam nga sunu borom dafa wax ci alquran na ngeen ragal yàlla wala yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fii wala xullatun wala shafaa maa ngi lay yëgal ne bu boobaa wal kaafiruuna humu zaalimuun ci baqara booy songu ayatul kursi yi sunu borom ne li ma leen wërsëgal bàyyi leen ci xel ñi néew doole bàyyi leen ci xel ñi nekk ci tolof tolof Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi ko ne at'imu taama lele leen ñi nga xamee ne nii jox leen ñi nga xam ne nii aajowoo nañu wala xiif nañu wala mar nañu ñu raggal seen biir gi ci waxu sëñ Bamba radiyallahu taala anhu ci wax bi mu wax ne leel koo xam ne nii dafa xiif mu yëg ne bi nga ko leelee suur na nee na étape ba nga ko jële nee na la tax mu ëpp doole tabax junniy juma yool ba ñu teg ko ci balance yow mi jox ki nga xam ne dafa xiif mu regg ñaari yool yooyu buñ leen jëlee peser leen ci balance yool bi ngay amee ci jëmm ji nga xam ne doomu aadama la xiif doo ko amee ci yoolu junni jumaa yi nga tabax kon di ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax waaye bi ma ko xoolee sànq sama xel dafa am ci lu mu dem naaru gànnaar ba dafa bàyyi ko gànnaar ñëw fekk sëñ Bamba fi mu toog taalibe yi wër ko sëñ Bamba ngi farankulaay ci digg ëtt bi taalibe yi wër ko sëñ Bamba di leen waar leeru maarifa di bàyyi ko ci gémmiñam mu koy nàndal taalibe yi naaru gànnaar bi xool ba yàgg mu daal di dëgg sif ardana tabaqan wannaasu kësu ba mbal barada lazi yusqa bihi kësu di ngox mu ne sëñ Bamba fi mu toog farankulaaylu ak ci suuf si mu toog ak taalibe yi ko wër image bi may jox man mooy mu ngi mel ni rek nga jël benn palaat teg ko nee na jël kaas yi teg jël baraada bi teg nee na waxtu xel bu jotee ni ngay xellilee kaas yi nee na noonu la sëñ Bamba mel dafa mel ni suuf si mooy palaat nee na taalibe yi ko wër ñooy kaas yi nee na baraada bi nekk ci digg bi di leen nandal mooy sëñ Bamba mu ne sif ardana tabaqan wannaasu kësu ba mbal baraada lazi yusqa bii kësu su fekkoon ci dëkk bi Dakar sëñ Bambaay sama maam rek la fi nekkee woon dinañ ko gëm dinañ ko ormal waaye mën naa am kon kat leer gi ñu séntu fii duñ ko fi fekk kon nag dinañ ko ndokkeel dinañ ko sant dinañ ko gërëm tabarakallah wax Cheikh Al Hadj Abdou Dabakh ñaanaloon tabarakallah maam Saliou Mbacke ci 1992 dafa ne aqala allahu al aziz baqaahu man Abdou maa ngi ñaanal yàlla sama doomu baay bii nga xam ne dama ko bëgg sopp ko yàlla mi amee gudd fan te ku mu ko defoon nga gudd fan
yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga guddal fanu Cheikh Saliou Mbacké mi te yaakaar naa ne ñaan ko nangu kon nag ñaan googu le ñun amuñu làmmiñ ba ak leer waaye ñu ngi barkeeloo ci ñaanu Baye Alxaaji Abdou Dabakh boobu tuulal umri wa ziyaada bi mu defaloon baayam bële bu baax bële di maam Saliou Mbacké ñu ngi ñaan ci yàlla ci barke ñaan googu yàlla na ko defal Baye Abdourahmane Mbacké mi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko fekke ñëpp ci kaddu Mawlana Chérif Misbahuddin Aboubakr Aïdara wasalaamu aleykum wa rahmatullah ñun fi mu nekk nii mooy comme li ñuy wax sànq rek li suñ bi wax ñun suba dañuy génn bu ñu génnee suba 9 heures ba 5 heures fu la neex dem fu la neex fu la neex añee su la neex incha allah man dinaa ñëw kër gi dinaa ñëw ñaan incha allah ndax équipe yi daañu ko def incha allah non moo koy amee ñun di continuer incha allah Kula
kon alhamdulilahi rabbil alamin ñi ko ñëpp wax ñaanal ñi nga xam ne ci diggante bi yàlla dogal na ci ñoom coobareem yàlla yeesal njëggal ak yërmandeem fa ñu nekk ñi am ay gàllankoor ak i tànk-tànki àdduna yàlla wuñu njàqare yooyu yëpp sawaay du ñeewaayu keneen sawaay du xàcci jëm feneen du dee kenn du lëkkam diggam keneen sante Abdu Mbakke sawaay du ñeewaayu keneen sawaay du xàcci jëm feneen ndeysaan kenn du lëkkam diggam keneen soppay maam Afiya sawaay du ñeewaayu keneen sawaay waayu borom Tuuba saki man sëñ Moodu Mbakke sawaay waayu borom Tuuba saki man Seex Abdulaat sawaay waayu borom Tuuba saki man sëñ Soyibo وقال الأسى والموت والجهل
kilifa ak yoonu murid yëpp Cheikh Sidi Muxtaar di ko ñaanal yàlla mu yàgg di lool tomate bu wér di yéeneen ci liggéeyal Cheikhul Khadim lépp mu def ko ci sagom te ñun tay yi ñu ànd ko ak moom. loolu yi moo indi tur si Afe di turam moom boobu yi di Ahmadou Muxtaar Ñang mi sañcoon dëkk boobu yi tudd Afe di wëllëreew si Mamadou Anta Sali mu tudde ko Cheikh Afiya Mbacké mii. bi mu matee jàng itam ni ñu ko waxee way juróom moo ko tàmbali am jàng muy sëñ Mamadou Anta Sali moo ko dalal jàng wax nanu ne ba mu sori dégg nga sëñ Moussa Ka di wax naan keroog rogoy wa ilaa aadin la fekkoon sëriñ Afe ci Seex Coro weeru koor Ramadaana weeru koor ci la sëñ ndax Abdourahmane ñëwoon ci daal di Mamadou Anta Sali jox ko sëñ Afe ak sëñ Seex Coro di rakkam wax na ne koor boobu sëñ Afe moom la sëriñ joxoon ndigal bu koy jiite ñu jiite naa fi dëkk wax na ne alxuraan ji dafa yéeme lool ba gis benn naar bu bari xam-xam ñëw ci sëriñ bi naa fi dëkk fekk ko biñ jullee ci biir julli ga mu am ci aw tàngoor moom naar bi noppee fekk lu jiitu loolu gis na sëñ Afe ci kër gi ak dang-dang murid gi biñ jullee ba noppi naar bi laaj ko ne ko ah yaa Cheikh yow sa jaam bi moom mën na alxuraan loolu jaam bu mën a ni alxuraan nee na sëriñ bi asal ko ca wax ja na ko kii du sama jaam sama rakk la moo bokk benn waajur nee na bi sëñ Afe déggee wax jooju nag moom tax mu def kaw tàngoor daal di ñëw sëriñ bi ne ko daal di ko wax ne dafa takk ak buum ci baat yi ñëw jébbal ko sëriñ bi na ko bala ngaa xam ne lii lay wax naar bi di wax ci man bëgg naa ko doon ci yow nga jox ma ko tey féete ma fi moo di ko liggéey di ko defee ni ma la ko defalee ba nga xam ne bëgg na maa doon ci yow sax jaam bëgg maa doon sax jaam daa ko doon bëgg liggéey xool boobu gars yi. jaaraama Seexu Afiya ku sopp Seexu Afiya baayu Seexu Sawa Seexu Afiya jaaraama Seexu Afiya jaaraama Seexu Afiya ku sopp Sëriñ Afiya Mbàkke jugal taxaw màggal ko seexante dem na yóbbu Seexu Afiya kenn amatul salaamatan wa afiya ij'al salaamatan taduumu yaa salaam li yaa wali yaa fi daari salaam jaaraama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa daaru yaa tabe te gëm Yonent ba Bamba takkal na la médaille baatin amul ku koy tekki ku dul borom kun borom Sëriñ Tuuba Seex Abdu borom Sëriñ Tuuba ku sopp Seex Abdu Mbàkke borom Sëriñ Tuuba mënee fu ko daan ku sopp baayu Sëriñ Saaliw Mbàkke maami Seex Abdu Mbàkke jug leen taxaw ñu màggal Sëriñ Saaliw Mbàkke ku sopp Sëriñ Saaliw lil xaadatil juur wal masaaliw bi tey wal jës bi way ni Sëriñ Saaliw alhamdulillah yow yaaram bi kenn bañu la bur yàlla seede na li Sëriñ Saaliw kenn bañu la yaaram bi ay doom yaaram Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw Mbàkke ku sopp Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Mbàkke dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw jox ko addi Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw Mbàkke ku sopp Sëriñ Saaliw yaram bi ay doom yaram dañuy sët yaram am taw bi taas yaram bi kenn bañu la Sëriñ Saaliw kuy indi addiya ak kuy jël si ñoom ci moom Sëriñ Saaliw moo tax ba xiifatunu maratunu ñàkkatunu jëyatunu tey la gee sant naanu sant leen ma Saaliw ana soppay Sëriñ Saaliw sant ko war na kuy julli maa ngi ñaan ku jóg màggal Sëriñ Saaliw ci bis bi yàlla ko fekk déen ana soppay Sëriñ Saaliw ana soppay Sëriñ Saaliw sant ko war na kuy julli ana soppay Sëriñ Saaliw ana soppay Sëriñ Saaliw tarbiya moo ko yeesalaat ah damay ubbi rek غير صلاة
am murit bu njëkk bala koo nit a lor daraan jébbulu sëriñ bi bindoon loo xam ne ku daan jébbulu moom lañ koy sax xëy na waxtu wi du mën a may ñu di ko jàng ci arab di ko firi waaye buñ ko tënkee la tey njëkk mooy day wax astaghfirullah al-azim ñetti yoon wax ne tuubal naa yàlla rëccu li nga xam ne defoon naa ko dogu ci ne dootuma ci dellu te mooy bàkkaar yi ma nekk yoon may déyanteeg sama borom ci ne bàyyi naa bàkkaar yu mag yépp te itam gërëm naa ci sama xol gërëm bu wér ci tàbb gi ma tàbb ci yoon bii def ko muy sukkandikuwaay ngir àgg ci gërëmal yàlla ak xam yàlla daal di ne gërëm naa sama sëriñ bi itam nangu mu wér ci sama xol mu nekk koo xam ne daf muy gindi di wommat sama roo ma jox ko war ma yoo xamante ne bii amul fu mu yem ci déggal ko ak topp ko te du ma wuteeg moom ci dara te du ma yeexe lenn du ko digal boole ko jëfe alxuraan ak sunna lii ma wax nag maa ngi koy seeraloo yàlla di ko seeraloo yonent yi di ko seeraloo malaaka yi te mooy ne amul benn buur bu ñu war a jàmm budul yàlla te it Seydina Muhammad mooy daw yàlla lii wax nañ ne ku daan déglu ci sëriñ bi moom lañ koy wax loolu wax ko ñetti yoon. li ñu waxee ne noonu la sëriñ bi baaxoo doxe ci ku masaana ñëw ne ko jox naa la sama bopp daraan wax ne wax nga ko dégg nañ ko soo ko jëfee di jàpp ko kon day mel ni jëfe ga rek mooy day tax sëriñ bi jàpp ne kii li mu wax wér na ci moom sëriñ bi leeralal boppam wax ne haddul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada thumma rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal iqtidaadi idil muridu la yuridu abada xayra rahmani xaytu qasada nee na li nga xam ne mooy ak taalibe buñ ko dee leeral te mooy dëgg-dëgg kuy wut yàlla te dëggu ca bëgg nga ak wut nga mooy ne mu bàyyi lépp luy aada jàpp ci li nga xam ne moom la ko yàlla indil ndax bu fekkee li muy woote woo dëgg la lu dul gërëmul yàlla du doon yitteem kon li am murit mooy koo xamante ne day wut gërëmul yàlla kuy wut dara nag niñ koy jàppee mooy koo xam ne la koy tax a may lépp boole na ko ba noppi di ko wut ni ki nga xam ne bu nit ki jógoon ne day wuti am ndox day fekk mu yor ab baat bu ànd ko goj ba noppi yor fu muy def ndox ma jëm ca teen ba bu ko defee ku nekk xam ne keekat day wuti am ndox waaye yooyu lu mu ca bàyyi su ne day wuti am ndox ñi xam nu ñuy wute am ndox ñëpp danañu xam ne du indi am ndox kon li nga xamante ne mooy wut yàlla mooy nga tënku ci li nga xamante ne ne la ñuy wute yàlla te mooy ñaari tomb yi muy jëfe ndigali suñu borom yi ak bàyyi terrain yi buñ nee jëfe ndigali suñu borom yi nga jëfe ko ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon defee te def ko te yàlla tax ñaar yooyu itam moom lañu sàrt ci jëfe ndigal ngir ñu nangu ko noonu ko alquran waxe fa man kaana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada képp koo xam ne wóor na ko ne dana dajeeg boromam nay jëf ju baax te bu mu bokkaale ca jëf ja ak yàlla kenn jëf ju baax doo leen ku ñuy wax Fudayl ibn Iyaad doonoon borom xam-xam bu mag dafa wax ne ñaari sart lañ cay sart mu doog a doon jëf ju ñu nangu mooy ne ba ci njëkk na nekk lu dëppoo ak sunna mooy na ko defe ne ko yonente bi alayhi salaatu salaam doon defe ñaareel ba mooy na yàlla tax ñaari sart yooyu jëf ju mu génn rek nga dee jëf doonul amal saalih te mooy doonul jëf ju baax
jéglu bu baax a baax di ñaan ci dooli Serigne Touba Cheikh Abdou Mbacke mi yàgg fi ak rakkam fi teew yépp di ñaan way juróomu Serigne Saliou Mbacke suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér boo gisee lu yëkkati lii way juróom moom Serigne Saliou moo ma njëkk a wax Serigne Dame Fall si Korola ba léegi ñëpp di ko wax te ñii nun ak ñoom Touba nun ak ñoom Njaareem nun ak ñoom Touba Sousa waaw kon bu teewee bisam teew nu ñëw ci mu war a jël kàddu nanu ko doon defee démb ak bëgg démb noonu lañ koy defee incha allah rabbi kon sëñ bi noo ngi ñaan saw fan gudd. moo doon maamam sëriñ Aate Mbàkke jàmmi leere sa du Bamba du gàccaal du gàlla naan saay doomi géej su màggee ku yor daw ba xaaj Mbàkke ñoo ngi lay siyaare ñoo ñu nu àndal yaa jëme sëriñ Saliou yaa taaruwaay ba yaa yor ndimbal ja yaa yor baatin ba di fa jëfee doo ko doxe doo ko waxe doo ko puukaroo balay sa dundal say may li baawaan nga yàgg fi yoo xamante ni jox ko li nga xamante ni moom moo ko jiitu jox ko tamit li nga xamante ni moom moo ci topp loolu mooy ndaw mooy li nga xamante ni ci la lépp nekk ci la xel di mate waaye tamit ci la doole tam di mate moo tax lislaam jox ko importance boo xamante ni jox ko kenn loolu la fi muy gën a feeñe mooy yàlla subhanahu wa taala yonent yi mu yónni yëpp amu ci kenn koo xamante ni yónni na ko dara du rek dafa nekk ndaw nga xam ni yonent yi mu yónni yëpp ñi ci ëpp bi mu leen di yónni ci ak waxambaane ci la leen yónni nga xam ni dañuy wax ni ñeent fukki at mooy li ëpp ci yonent yi bi mu leen di yónni at yooyu moom la ñu am bu demee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla di yónni ci Makka ñeent fukki at la am nekk ci diggu dooleem di ndaw waaye yonent yàlla Muusa yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Noox ñooñu ñëpp ci at yooyu la léeg-léeg sax mu yónni koo xamante ni ay atam dana gën a néew at yooyu ku dem ni Seyduna Isa yi ko suñ borom di yónni moom mi ngi am fanweeri at ku ne xam na ni fanweeri at ndaw la waaye ku demee ni Seyduna Idris moom bi koy suñ borom di yónni fekk na mu nekk ndaw lool ndax borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne moom bi ko yàlla di yónni moom Seyduna Idris mi ngi am fukki at ak juróom
nga xam ne kon lu gën a kawe loolu amul yàlla yónni ci kenn ci yonant yi nga xam ne tegul benn at sax kon li muy tegtale mooy suñu borom ku fonk ak ndaw la. Allahou togg añ ngoon jot nga toggal ñu reer yu doy jox ni café ki warga ki suukar ñu tàngali Serigne Saliou waay man Saliou waay baayu Cheikh Moustapha Saliou ku sopp Serigne Mbacke Saliou defal nii Serigne Cheikh Mbacke Saliou xewlu si say keppaar a gën yu dul moom naan si sa café gën yu dul moom sunu bëgg ñun Baay Faal yi jiitu mooy nga yàgg fi dundal Mbàkke ba say may di baawaan da ngay dégg maam. ci Cheikhul Khadim ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal mën nga ci indi ay misaal yu leer ku demee ni moom ci boppam bi muy taxawal yoonu murit fanweeri at la am moom Cheikhul Khadim nga xam ne ci zahir ndaw la waaye bi muy sanc Touba ak nii mu toll ak nii mu demee fanweeri at ak ñett képp moom la am moom Cheikhul Khadim nga xam ne kon ci ak ndawam ci la defe loolu xasida yu bëree bëri yoo xamante ni taalif na ko bi mu koy taalif boo fekk na mu nekk ndaw lool ndax am na ci yoo xamante ni ñaar fukki at sax amagu ko mu taalif bu demee ni Matlabul Fawzayni bi nga xam ne jamono yi moom la ñuy jàngat mi ngi koy taalif mi ngi am fanweeri at ak ñett waaye bi muy dem ci géej gi mi ngi am ñeent fukki at kon loolu li muy tegtale mooy kon dafa mel ni nitu yàlla yi li ñuy defal seen borom bi ñu koy def boobu ci ak ndaw ci lañ koy def mu doon loo xamante ni lu ama am solo la suñu borom nag wax ci alxuraan ay yoo xamante ni dafay tegtale lépp rek mi ngi ci ak ndaw képp koo xamante ni ak ndaw fooy nga ko ba profité woo ci defal ci suñu borom jëf ju rëy bu weesoo rek dootoo ko mën loolu suñu borom bi wax naan allahu alladi xalaqakum min daafin summa jaala min ba'di daafin quwwa summa jaala min ba'di quwwatin daafan wa shayba yaxluqu ma yashaa wa huwa al-alimu al-hakim wa huwa al-alimu al-xadir yàlla dafa wax ci alxuraan ne man yàlla maa leen bind yéen mbindeef yi ci ak néew doole boobu nag mooy doomu aadama bi buy gane si àdduna dafay nekk liir nekk koo xamante ni du mën ci boppam dara du mën a wax du mën a lekk du mën a dox su ko defee bu weesoo foofu nag daal di dem nag ba nekk waxambaane loolu waxambaane boobu nag moom moo nekk ci diggante bi moom la suñ borom di wax waaye bu ko weesoo dafay daal di delluwaat néew doole ni bi muy dikk ci àdduna daal di nekk koo xamante ni ku màgget lay doon loolu la suñ borom di wax moom la Sëñ Abdou Lahad di firi boo xamante ni bu leer la ci waxe olof ci discours bi nga xamante ni moom la mujjee def mu wax ni àdduna de lu gàtt la waaye li muy gàtt nit a ko gën a gàtt ndax doomu aadama joo gis fi la fekk àdduna te bu fi yàggee fi la koy bàyyi soog di dem waaye doomu aadama li muy gàtt ak mën a ko gën a gàtt ndax doomu aadama joo gis bi mu fi dikkee am na ab diir soog di mën dara te bu fi yàggee dootul mën dara mu ne te mën soosu li muy gàtt moo yor àllaaxira te lu dee si fooy xaju fi li dee si jaaxaana xaju fi li dee si may toxoon may wax kon loolu Sëñ Abdou Lahad Mbacké mi ngi ko wax ci discours bi nga xamante ni moom la mujjee def li fi jublu nag mooy di wane ne rek kon diggante soosu ci la nit ki mën a jëfale suñ borom jëf joo xamante ni dana tax bu ëllëgee mu tàbbal ko àjjana waaye dund bii ñuy dund sax muy dund àdduna bi ci ngay mën a jëf joo xamante ni ci ngay mën a dund ci àdduna dund boo xamante ne dana tegi ci yoon ndax su fekkente ni nekkagoo waxambaane doo man dara soo ko weesoo tamit dootoo man dara kon man googu lu mat a bàyyi xel la ba boo ci yegsee jël sa yitte def ko ci bañ koo caaxaane ndax mooy at yi nga xamante ni moo gën a cher ci dundu doomu aadama bi. Malisane
yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam wax ci moom it wax ju am solo joo xamante ni ju mat a dégg la ju mat a jàpp la waaye tamit ju mat a jëfe la dafa wax ni i'tanim xamsan qabla xamsin xayaataka qabla mawtik wa sixataka qabla suqmik wa faraagaka qabla shughlik wa shabaabaka qabla haramik wa ghinaaka qabla faqrik yonent bi dafa wax ni na nga màng maanaam na nga profité ci juróom jëkk juróom yooyu bi ci njëkk mu ne na nga profité ci sa dund jëkk dee di ñëw ndax bakkan bu ñam dee rek bu ñam dund rek dana ñam dee kullu nafsin zaa'iqatul mawt kon nag soo nekkee di dund na nga fexe ba sa dund gi nga jeexal ko ci li yàlla bëgg te lim tere nga daw lépp mu ne nag na nga tamit profité ci sa wér jëkk ak wéradi di dikk kon nit ki bu fekkente ni dafa nekk ci ak wér na jëm ci jaamu yàlla ci yi nga xamante ni mooy ay farataam di ko joxe ni mu waree ndax bis dana dikk mu woppu ba dootu ko mënati loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax waaye nag mën a nag na nga profité tamit ci sa ndaw di jëkk ak màgget di dikk loolu mooy li nga xamante ne sax moo tax ñu indi xadis bi ndax ndaw boobu moom ci nga mën a defale suñ borom luñ mën a wax ndax bu ak màgget ñëwee rek li nga war a topp suñ borom moom dafay des bu baax a baax waaye li ñu ko jeexale nag mooy na nga profité tam ci sa woomal jëkk sa ñàkk di ñëw nga xam ne kon xadis bi liñ ciy déggee yëpp sax dafay dellusiwaat ci ak ndaw rek nga xam ni yii yëpp mu lim concerne na ndaw li muy ak dund ak tamit li nga xamante ni mooy wér-gi-yaram ndax ndaw lu ne mooy gën a wér mag waaye tamit ak soxla jëkk ngay ñàkk jot ndax ndaw moom mooy gën a feex ki nga xamante ni mooy mag moo xam ci wàllu xel la moo xam tamit ci wàllu li nga xamante ni mooy doole ndax foofu sax liñ ci leeral mooy sëriñ bi da ngay gis mu ne jamono yi nga xamante ni da ngay jàng xam-xam bi ci gën mooy nag nga def ko ci sa ndaw ndax nee na booy jàng xam-xam nekk ndaw nee dafay mel ne rek ciment bu tooy nga rëdd ci bu woowee noonu nga xamante ne noonu lay jàpp dootul farati nee na noonu la njàngum ndaw mel waaye moom nag njàngum xale nag dafa mel ne nga jël ndox di ci bind nee na boo teggee sa loxo rek dafay daal di far kon loolu ak ndaw lu ama am solo la suñ borom subhanahu wa taala dafa bëgg ndaw loo xamante ni da koy jaamu loolu boo seetloo alxuraan seet waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye seet tamit waxi Sëriñ Tuubaa daf ciy fees bu baax a baax nga gis ni day am ñoo xamante ni dañuy naxal xeli nit ñi léeg-léeg di wax noonu ndaw bu fekkente ni dafa teel a jëm ci suñ borom dafay gàtt fan loolu waxi seytaane rek la du lu kenn xam ndax noonu boo ko leerale ñu baax ñëpp ci seen ndaw lañu amee li nga xamante ni moom la ñu am nga xam ni booy nettali sax
seeni jaar-jaar da ngay imaginer ni ñoom ay paa yu màgget lañu yu am sikkim yu gudd yu weex tàll kaalawu fekk demewul noonu ay ndaw lañu woon ci ñi nga xamante ni noonu lañ ko leerale nga xam ne ko demee ni sëriñ bi moom bi mu jugee rek ci la tegu ci ni nga xamante ni mooy yoon wa ba sëriñ Bassirou Mbacke bis mi ngi seq ak moom waxtaan di ko sëñ bi wax ko ne ko fii nga may gis de ba ma jugee ba tey amul lenn loo xamante ni dollee ko na ci sama pasteur sama diggante ak suñu borom na ma njëlbeenoo woon rek noonu laa mel ba fii nga xamante ni foofu laa toll loolu nag mooy ndaw li nga xamante ni moom la suñu borom bëgg nga xam ni sa ndaw doo ci seet dara seytaane ndax am na sax ñoo xamante ni dañuy wax naan boo tolloo ci ak ndaw da nga koy dox bu ko defee boo nekkee mag mooy tax doo def yenn yi loolu tamit pexam seytaane rek la képp koo xamante ni nekk nga ndaw di fo boo nekkee mag doo ko bàyyi loolu mooy li wér ndax nit moom dafa mel ne rek garab bu tooy su fekkente ni mi ngi tàmbali di jébbi yow yaay seet li nga xamante ni noonu nga koy façonné jël ko def ko ni nga ko bëggee jubanti ko ba mu jub su jaaree ci yoon woowu dafay jub rek waaye su fekkente da ngeen naa bàyyi rek mu dëng su demee ba ci kanam ma jubanti ko muy naa bàyyi mu foofu ci ak ndawam bu demee ba nekk mag dana ko bàyyi loolu bu nekkee mag it du ko bàyyi. Afiyaka turu dëkkub sëñ bu sant Bañang ba tudd Ahmadu Maxtaar ñang mu afeeti sëriñ bi wax ko fa Jurbel bul soreeti damay wàccu ci gopp faw noo koy ànd wàccooti day bëgg def fit na gànnaar jombulit danaam atir bu yàgg te ndaw yi yaay ci leen jiite ñu fayal dëgg fa sewar nag dongo yépp dajeem ñu jublu gànnaar sëriñ bay ñaan ñu tàggooti bu ko defee suñ borom wax ni man yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax nettali ko ne suñ borom dafa wax ni man yàlla bëgg naa mag mu may jaamu lool waaye ndaw lu may jaamu moom laa gën a bëgg mu ne bañ naa ndaw lu may moy lool waaye mag mu may moy moom laa gën a bañ man yàlla nga xam ne kon dafa mel ne rek dafa jël bëtam yëpp ni ñu koy waxee teg ko ci ak ndaw moom suñu borom moom la gën a bëgg moo tax yonent bi wax xadis boo xamante ni bu am solo la wax ni am na juróom-ñaar ñoo xamante ni bu ëllëgee yomal xiyaam suñu borom daf leen di keral ci keram gi nga xamante ni bis boobu benn ker du am budul ker gaw ba rek ndax ëllëg yomal xiyaam lii tax a am ker yëpp suñu borom daf koy randal ñépp nag mu indi leen ci naaj boo xamante ni mooy gën a tàng naaj bi ñu xam ndax jant bi sori nañu lool dañuy wax ni nangami kilomètre moom lañu sore waaye boobaa suñu borom daf koy wàcce ba mu tiim ñu noo xamante ni boo yëkkatee sa loxo sax laal ko tàngoor boobu moom mooy am ëllëg yawmal xiyaam nga xam ni naaj du am fenn ker du am fenn juróom-ñaar yi nag yonent bi dafa wax ni ki ci njëkk mooy ilimaan joo xamante ni ju maanu la maanu nag lu yaatu la waaye waxtu wi mooy gàtt waaye defe naa ko ne xam na ci dara waaye kiñ ci teg nag mooy ndaw loo xamante ni dafa màgg ci jaamu yàlla loolu bu ko yonent bi waxee mooy koo xamante ni amul benn temps boo xamante ni ñàkk na ko ci ak ndawam nekkul ndaw dem ca làmb ja wala mu dem ci football ba wala mu dem ci li xew tey ji fecc mi ak way bi waaye dafa jóg rek dëgmal suñu borom ñii nga xamante ni noonu la ko waa Matlabul Aafiya di defee jël lépp jëme ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa di jàng alxuraan ak di jàng xasaayid yi yonent bi nee na képp koo xamante ni sa mbir loolu la bu ëllëgee suñu borom dana la keral ci ker gi nga xamante ni ker googu rek moom moo fay am ak ki nga xamante ni góor la boo xam ni xolam yëpp daf koo jël wekku ko ci jàkk nga xam ni moom daal xolam dafa nekk ci jàkk bu duggee ci jàkk ji julli bu génnee xelam day nekkaat ci mu dellu siwaat nga xam ni du am jàmm dara du rek dafa dellu siwaat ci waxtu yi nga xamante ni moom moo fa topp moo ci topp waaye yonent bi wax ba tey ni ak ki nga ñaar ñi nga xamante ni dañoo bëggante te suñu borom rek tax nga xam ni dafay nduroog xadis bu njëkk ba lépp dafay dellusiwaat ci ndaw li rek mu ne ñaar ñi nga xamante ni dañoo bëggante ci yàlla mu ne suñu dajee suñu borom mooy tax suñu teqali ko tamit suñu borom moom mooy tax lépp ak cofeel moom moo koy lal
waaye itam mu ne ak ki nga xamante ni dafa wéet góor goo xamante ni nit koo xam ne dafa wéet fàttaliku suñ borom ba xolam tooy mu daal di jooy yonent bi nee na kooku tamit dana bokk ci ñi suñ borom di keral ci keram googu bu ëllëgee. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xamante ni sàkk ngaa yegg ci yàlla ci dul ay teggin nee na kooku dof la te itam yeewul maanaam du yegg ci suñu borom mukk waaye mu ne wala taqoo bi annahu kaada yakun sulusay diini fa fadluhu mubin. Sëñ Tuubaa nee na borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne ay teggin soo jëleen diine ji xaaj ko ñetti xaaj nee na ñetti xaaj yëpp ci moom mooy ay teggin nga xam ne kon teggin lu am solo la moo tax sëñ bi ne fa fadluhu mubin nee na ak ngëneelam daal lu feeñ la. ndaw yi kon war nañ di bari lool lu ñuy tuub waaye tam bari lool lu ñuy def ay istigfaar waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeexale xadis bi ci ne kersa de lu baax la
waaye nag ci jigéen ñi ci la gën ndax jigéen moom bu fekkente ni amul kersa rek dafay daal di doy waar ba nga xam ni misaal na ko sax ci yeneen i xadis yoo xamante ni yu gën a xóot la te suñu borom dafa indi ñaari aaya yoo xamante ni bii mi ngi nekk ci suratul ahzab bii nekk ci suratul nuur muy digal jigéen ñi ñuy muur seen yaram ba mu daj yonente bi am na lu ci wax Serigne Touba am na loo xamante ni moom la ci wax yooyu yëpp bëgg nañ koo indi ngir soññ ko suñ bopp waaye soññ ko tamit mbokk soxna yi di xam ne képp koo xamante ni ci ñoom bëgg na nag am li nekk suñ borom ak ci yonente bi ak ci Serigne Touba faw da ngay bañ a nax sa bopp nag te jaar ci yoon wi ay boobu mooy yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin yudniina alayhinna min jalabibihin dalika adna an yu'rafna fala yu'zayn wa kana allahu ghafuran rahima yàlla dafa wax ni yow yonante yàlla bi na nga digal say soxna waaye na nga digal say doomi jigéen waaye tam na nga digal mbooleem jigéeni jullit ñi ñuy muur seen yaram ba mu daj mu ne loolu mooy li nga xamante ni moo gën a jege ci ñu bañ leen a xam te itam mooy gën a jege tam ci ñu bañ a lore na yàlla nag kuy jéggal la kuy yërëma la nga xam ni kon loolu ma mujjee wax li muy tekki mooy ku ci bëgg a mucc ci ñoom ci àdduna muy ci pexey noon yi ak nit ñi bon yi faaw da ngay defe ni bu dee ëllëg it yowmal xiyaam faaw tamit da ngay jëfe digalal suñu borom yi nga xamante ni moom la digle mu ne jigéen mbooleem yaramam dañ koy jëm mu nekk awra loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax nee na nag ci borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci mu ne lu dul rek loo xamante ni dañ koo seetee muy ñaari teetam ak xar kanamam ak tamit ñaari tànkam tànk yi nga fi nga xamante ni foofu lay doxe yooyu rek mooy yi nga xamante ni mooy li feeñ kon ñi ngi leen di tàgg foofu ba déwén ak jàmm mu nekkoon seen bokkum taalibe Jiili Abdul Xaadir Samb wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni taxaw nañ ko lu jiitu bés bi ak bés bi sëriñ bi nee na yéen waa daayira Madabul Afiya mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te nee na xam na ne li ngeen def nee na defal leen ko kenn ku may sëriñ Touba waaye moom it mu bàyyeel ak sëriñ Touba mi nga xam ne am na pay ku ko liggéeyal mu fay la ndax sëriñ Touba de dafa ñaan su borom na ko na nga faj aajo képp koo xam ne liggéeyal na ma waaye bu mu yem sax ci fajal ko aajoom waaye na nga ko may ëllëg aljanna waqdi xawaaiji lazina daamu fi xidmati wa hab lahum maa rawmu lépp luñ sàkku na nga leen ko may boo lëggee nee na loolu ñaan suñu borom may ko ko
te loolu sikki amu ci ne Sëriñ Tuubaa lépp loo dégg mu jëfandikoo baatub may baatub ñaan fekk na suñu borom defal na ko ba noppi nee na moo tax mu di ko wax ndax koo xam ne la ngay bind ci lawhul mahfuz la koy xoolee kon lu wax fekk na loolu am na ba noppi te nee na maa ngi ko toxale sama xalim ak borom bi ak àlliwa ja nee na sama mbind amul lu ñuy sikki sàkk ak lu ñuy lëndëm nee dama wax ne ñi nga xam ne dañoo jóg ci di ma liggéeyal day ñaan sunu borom ne leen ñooñu na nga leen defal ay kër ca digg aljana inna alladina saara'u fi xidmati fa lahumu diyaara waxtal jannati noonu la ko suñu tubaab bindee kon nag yéen ñi koy liggéeyal li ci Sëriñ Tuubaa wax bari na ci koy ñaqal kon moom rek la leen di bàyyil mu fay leen di sant mboolem kuréelu xasida yi ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafay wax ne xasidaam yi ku koy jàng nee na sunu borom mi nga xamante ni xasidaam yi sax faal bu ñu ko dee jàng moom sunu borom sax da ciy puukarewu ci jaami yàlla yi kon nag ñun ñi ko yëkkati paju aajo giñ ci mën a amee kenn mënu xam nu toll ndax Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom ci boppam day puukarewoo ci jaamu yu baax yi naan xool leen sama jaam bi li mu def ci mbindam bi mu waxaat ne xaajal xasaayidi qulubul anbiya ma al malaikati inda rabbiya nee na suñu borom ci boppam xaside yi jeqi xolub yonente yi ànd ak malaayika yi yu suñu borom bi mu tegaat ci ne yemul foofu xaajal xasaayidi qulubul amala lil arshi wa hiya busharun lil kumala li nga xam ne boo ko dee jàng day jeqi xolub malaayika yi nga xam ne ñoo jege suñu borom kon nag yéen ñi koy jàng ak li ngeen ci mën a am nee na sëriñ bi nee na kenn xamul lu mën toll nee na mi ngi del si di sant sëriñ Ahmadou Mbacke mi nee na sant gii mu jël yëkkati ko jëme ko ci moom nee na moom mii moo leen ko war a defal ndax moom sëriñ Abdourahmane day li ko ñor mooy ak bokk ak di ko dundal ak di ko dox ak di ko wax te ñett yooyu rek mooy ak bokk nee na moom Cheikh Abdourahmane ci loolu la fas yéene wéy te ñoom ñiit nag loolu rek la xam ci ñoom nee na Cheikh Abdourahmane kon nee na mi ngi leen sant bu baax di leen gërëm yéen ñëpp di sant mbooloo mi fi teew di faral di leen wax loo xamante ni day néew lool mu toog ci barab ba jóge fa te waxu leen te ñetti baat rek la yoo xam ne ñëpp xam nañ ko ci moom mooy jaamu ji yàlla liggéey ak moytu ak tooñ loolu daal nee na sëriñ bi nee na mi ngi koy soññ boppam mi ngi koy soññ mboolee nun taalibe yépp tey fonk yi dëkkandoo tey sàmmonte ak dëkkandoo fonk ko baax fonk nag waajur yi te jëfe seen ay ndigal di bàyyi seeni tere nee na sëriñ bi nee na loolu rekk la ñuy wax lu baax nag nee na ñëpp ko xam xanaa jëfe rek wala bañ a jëfe kon nag nee na nañ ko fas yéene jëfe te moytu tere sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf kon ni mu ko waxoon léegi rek kilifa yi yeewee ko dem